li bu déclaré ne day dépenser plus de 200 millions ci Miss Sénégal. Moi j'ai été surpris et choqué. Parce que ñun bon yor nañu Miss Sénégal pendant quand même 12 ans xam nañu financièrement lan lañ ci doon def. Bon on n'a jamais dépensé plus de 20-25 millions dans Miss organisation Miss Sénégal. Mais Amina bu ko jëlee je crois que première édition deuxième édition la commencé am ay scandale avec le cas de l'autre là Aïssatou Sall qui était Miss Sénégal jël ko ba après mu ñëw génn mu ne damay retirer couronne bi parce que Miss bi dafa xeesal. Alors qu'une personne qui s'est présentée pendant des mois def Miss Dakar gagné Miss Dakar dem ci compétition ba mu gagné ko nga war ko jox ay li mu war a am ngeen am problème nga ne dafa xeesal dañ koy retirer donc quand dans une émission depuis qu'on a commencé à faire Miss Sénégal avec Ambroise Gomis man li ma fekkee 2000 ba 2012 amul benn Miss bu musu am oto en commençant par Aïcha Diallo Fatima Diallo Fatim Tako Thiam Kati Chimère Diaw Penda. mais su ngeen leen ko diggee nag. non c'est-à-dire que ñun du ñu diggee oto. C'est-à-dire que ñun suñuy def compétition bi on te dit qu'on va vers une compétition Miss Sénégal te ñun compétition nationale bi la parce que région bu nekk dañuy désigner nit koo xamante ni moo koy gérer ñun quand on faisait Miss Sénégal ça veut dire qu'on faisait valoriser l'artisanat sénégalais donc képp kuy couturier Sénégal dañu la ci doon boole parce que y avait des ciseaux d'or donc couturier yi ñoo doon ñëw li Miss yi di sol dañ doon jël coiffeuse yi aussi dañ leen doon defal propre licence bi état du Sénégal moom pouvoir retirer ko ndaxte tey bi scandale bi amee vous avez dit que le procureur dafa war a autosaisir sax avant Mame Matar Gueye doon porter plainte donc pour apologie au viol parce que déjà la sortie de Amina Badiane. mais elle s'est excusée. Non c'est très facile quand même tu peux pas te lever un bon jour jàpp xale bu ndaw accuser ko ne ku ñu violé yow la neex ndaxte magum jëmm nga et quand on parle de viol on parle de non consentement donc mu ku am 60 ans sax mën nga ko violer. Ça c'était en 2016 j'étais même pas au Sénégal j'étais à Paris. Maria la ñu woowoon pour mu jàppale leen ci communication parce que Amina elle a eu toujours des problèmes avec les gens avec qui elle travaille. Man j'étais au courant de pas mal d'informations. Combien? Mais yu bëri. xale yi ku ci dem ku ci am problème après bon ils savent que Tange xam nañu Tange benn identité la am lépp loo bëgg ñu wax ko dañ koy wax. xam nga tey damay corriger Diawo. gis nga dans la vie évolution dafa am. un Tange de 2012 qui faisait 100% people à la Sen TV n'est pas le Tange de 2018 n'est pas le Tange de 2020. parce que y avait beaucoup d'informations yu ma doon traité à la Sen TV ñoom ñoo doon ñëw pour exposer la nga pour nga wax ko mais après yow mi koy wax da nga ciy gis ay njàqare ñoom dañuy dem tiit retiré wu léegi nag ma jël benn décision ku am sa problème doo ma ko nettali ma waxal la da ngay ñëw ma tiimal la caméra poser la question nga tontu sa bopp ñoom loolu lañ doon daw moo tax biñ ma posé dam leen ne ku ci bëgg mën naa la exposer sa problème pour lu xool lu mais à condition yow yaay ñëw ma tegal la fii on est des journalistes people on est des investigations dañuy xam information yëpp tey dara su xewoon sa kër yow muy doon jëm ci côté scandale mais xamal ni même sa mbindaan mën na roccee ko ñëw wax ma ko. kañ nga ko xam. non xam naa ko en tout cas xam naa ko jàpp naa sama njaamur parce que nangu ci woon wax dafa ragal parce que nee na bi mu jëlee Miss bi on l'a diabolisé problème bi dafa bare son père n'était pas d'accord c'était avec la complicité de sa mère bëggul woon coow bi jóg donc elle l'a dit ma ne ko nag man je peux t'inviter sur un plateau soo bëggee j'ai un plateau ma invité la nga expliquer comment ça s'est passé mais bon après du man maay jël sama téléphone bi la woo yow yaay xaar ba mu intéressé la nga ñëw waxal ko sa bopp donc ça s'est passé comme ça Maria Dominica bi ma woowee en 2016 j'étais à Paris mu ne ma Maria Dominica journaliste pour l'Observateur mu ne ma doo ma dimbale ci communication Miss Sénégal ma ne ko Maria mu ne ma naam ma ne ko bi mu jëndee licence am daf ñu écarté te man du ma taqee ci événement boo xamante ni scandale la ndaxte dama weex donc mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko tôt ou tard di nga dégg ay inceste ci biir comité Miss Sénégal. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral